abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw ñaar fukki fan ak ñaar ci Shawwal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy teete rek watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbëggalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adabil qabr. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ndey ya nañu nàmpal seeni doom ñaari at yu mat sëkk ci képp ku bëgg a matal ak nàmpal. war na ca baay ya dundu ga ak koddaayu jabar ja ci njëkk, tegeesul kenn lu dul lu mu àttan. wareesu la lor ndey ja ci nàmpal doomam, baay it wareesu koo lor ci doomam. suratul baqara aaya 203. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk ci sa këru sarax ngay nekk bis penc ba keroog ñuy teqale jaam ñi. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu mri'in fi dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. rawaahu Ahmad. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h22, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. gee 20h33, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h18, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.